Oh,
ñam ñaar dañu ko doon ndax sant ko doon ak japp mu yag la dara ma so ñaw dañu ñaar yalla yalla def jamm ndax ndeysaan dafa yokku garab yi ñu bëgg ci ñu bëgg egg ndax ko gis muy liggéey rek amna fa mu bëgg egg ci liggéey bi ci lu bëgg egg ci liggéey yalla la fa yalla eggale tere def ko dal na ci yow Come on, darling. Come on, darling.
Oh,
I'm sorry.
I'm gonna go.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
من جارا هانا فرحان نيموال
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
سما خول داي توي ندا سما ياي سما خاريت لا
Mam Khadim yobou ci maye am ko ta xeful marul no muy yaye no muy bay
arafimeka lepolumpula moko habiana koko ya defan kontana torop signor because awma sen fay ko ekati sa alal indil mak camera because camera bi moko gise sa surprise la bay dañ mané nafi domi ndaya moko ko doli mu ekati wa june yu mari ne jox ma ko ñi awma sen fay yalla la len bay di ñaan yalla na bes buñ amé bes yana ma yalla may katan bu ma demé aw madara munu madara way amna katan te dina len ko jox inshallah di gere mam ki suma harit la suma wetal la suma ndey dikki la di nafi muno na ko wax ni li lay def mu gene ko ci bam set ko ni duma ci xam dara wala duma ci mun dara way sa yu ma kole ni ma diga diga tira nafi daf la ko kon nafi bena bu ma bu gare bu gana ko fuka dik man holew man nafi ne kum boti jigen la may jigen way jima jitta mu defal ma li lol lay xole na fa yalla ñu égalé suñ sago yalla ñu yalla mu ci sétane ak ciat ak bala ci barke ci dégal nako fam ko yoni mu melni taxi mune mu ko gëram diko santa mune tay bu amone miriya na fi jaral nako mune so gisé li tay na fe ko waral na fi moko ti mu respect ko joko ciri mak mota mu def li yeb mune li tuti la mune mu ko ñaanal yalla may ko jikeer bu baaxa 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 ba bem defante rakam bu jigen bi dina fi wa salam ma sha Allah nafi suma xol dafa fess waaw ma sha Allah lo gis nañ ko ñi dañ ba oh bu jey contente la dama contente ñi rek ba ma lay nay gërëm di leen di santa ara mo mo ba man defal mu ko dara lo xamne dafa ko wala soora so ci man ñom ñep muy ma mbay sa may nuyu ñep ci dege mi ma jox bes bi aw ma fem ndax man musuma am lu melni suma entire life musuma ko am bi mako waxe dama contente ko ti da man minti bi nga indi ko ñak ko indi man bes bi damay ñu ni ñu baax la definitely ara ma koy gërem diko sant man lima defal yeguma ko won sax dafa ñew ma gis gaay ñu ko wax sila soga diga ñu ko wax mami ñu ngi andi bobe legi waxul ma ne sax ara li la la yobante wala ni waxuma ko surprise la ma koy ñaanal fim joge ko yalla na fa joge yalla nam gina yobbu ara ma ko ñaanal lepp lu nga xamantene daf ko ragal yalla bom si jégué wor na yalla sama mag bu baax la te man luma ko defal all the time I love you ara I love you ma bi ma ko gëré du ko sant mom tamit su ko neex ba mu ne hay xale bu ndaw bi ki ma ko mak wala mu ne ki du suma te da moko mak mom tax way dama tey comme kum bokal ne ak bay mbay sa mi tax ma xamanté ak ma mbay sa dama tey comme rakab bokal ne ak bay te defal ma gay dara li tax ñu ma tey di dagé Omar Keita mo tax ma xamanté ak su ko neexul ne Omar Keita mu nekk di gaaji na mu na fi dama ko faale wala dama dem na waaye every time di dara fay ikati téléphone am koor ma na fi su loo nekk dama doon na ma dama doon seet su loo nekk ma wax ak bébé xale loolu rek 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 man loolu doy na ma si man billahi wal na yàlla tey ni mu fa demee la rek waaye bëggoon naa mu gën a yaa ma gën a xam tey daal man dama contente ba ci sow maa ngi koy ñaanal yalla yàlla gunal ay fanam ñu koy def ay sargal yu bëri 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 rizmal yu bëri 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 ba ci sow nuyu naa ko ba ci sow bu baax la dégga aw ma ñoom ñëpp seen fay mbay Sarr maa ngi koy ñaanal yaayu Omar Keita ñu ko wax ci rajo bu en la nga xamante ne munuñoo xam ndax moom dafa jógee koo ba Sénégal mu ne bés bi foog mu ñëw mu teewee ko su ko neexal mu ne leen mu nañu ne yónnee ñu paas wala mu nañu ne dama tay munuma ñëw waaye defu si dara dama toog tii dane ma yaayu Omar ñëw na awa munuta ñëw waaye ñu ngi koy gërëm di ko sant moom tamit yaay Tida mi tax ñuy sargal li tax ñu ko ki ñoo sargal tey ñu ko nuyu moom tamit
Contanta, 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 contan